asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziara di ko tàmbalee ci yow Serigne Cheikh di leen ndokkeel mbokki daayira bi yëpp di siyaare bu baax suñu kilifa yi tedd yi Cheikh Mouhamadou Mountakha di siyaare bu baax ak di ndokkeel al ummatul islamiya fi mën a nekk seen ni ànd ak jataay bi ñaan yàlla defal ñu ci tawfiq ak taysir. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu am solo bi. kon laaj bi ñuy njëkkee kii day laaj mu ne laaya ji sunu borom wax ne qul man xarama zinata allahi allati axraja li ibadihi wattayibaati min arrizq qul hiya lilladina amanu fi lxayaati addunya xaalisa yowma alqiyamati kadalika nufassilu alayaati li qawmin yaalamuun. mu ne dafa bëgg xam maana bi lu muy laaye ji lu muy tekki. waaw kay jërëjëf Serigne Cheikh, li ci waroom xam ñu wax de bokk na ci li ñu nett li jële ko ci Ibn Abbas radiallahu anhuma mu ne Quraysh dañ daan wër kaaba gi di def yaramu neen di wax ci kaw ak di tàccu. nee na ci ñoom la yàlla wàcce qul man xarama zinata allahi allati axraja li ibadi aaya ji jeex. nee na ci lañ leen digale ne nañuy soli yére bi ñuy wërati kaaba gi. aaya boobu li ko jiitu day wane sunu bu am di ñax gu muy ñax jaam ñi ci wutal gu mu leen wutal ay yére. qad anzalna alaykum libaasan yuwaari sawaatikum dafa mel ne moo jiitu woon. kon yére bokk ci li nit di taaroo yàlla baaxee ko mu bokk ci xéewal yi. amoon nag ci jamonoy jaahiliya ñoo xam ne dañuy jékki-jékki di summiku ci ay barab ngir jàppe ko xëy na gërëmloo seen yàlla ñoom, ak it am xeeti yu yàlla daganal ci ñoom ñu jékki-jékki araamal ko ñoom. nee na aaya bi ñoom la sunu borom wax yow yonent bi alayhi salaam waxal jaahil yi nga xam ne ñooy al mushrikoon yi ne leen kan moo araamal ci yéen sol ay yére yu rafet yi nga xam ne yàllaa ko wàcce ngir mu nekk ab taar ci yéen, nit di ko taaroo ràññi ko ci yeneen mbindeef yàlla yi nga xam ne yàlla teral leen ñuy suturaal seen awra. laaj leen kan moo araamal yére yooyu ak it xéewal yi nga xam ne yu dagan lay yu laab ñu mën koo jariñoo ñoom ñu jékki-jékki araamal ko. nee leen ku ko araamal laaju weddi la, maanaam araamut yéen a ko bëgg a tere waaye kenn yàlla terewu. ci biir laaj bi it mu tontuwaat ko ne kon wax leen ne leen ni taaru yooyu ak xéewal yëpp nag ñi gëm yàlla fii ci àdduna ñoo ko moom, donte danañ ko bokk ak yéefar yi. maanaam xéewali àdduna yi jullit ñi dañ koy jariñoo ñoo ko moom, waaye yéefar yi danañ ci bokk. waaye nag bu yowmal xiyaamee yéefar du ko mosati. qul hiya lilladina amanu fi lxayaati dunia xaalisa, waaye nag xaalisatun yowmal qiyaama. bu yowmal qiyaama ñoom jullit ñi képp ñi gëmoon yàlla di ko topp ñooy jotti teraanga yooyu, muy teraangay solu yére, teraangay xewlu. ndax xam nañ jàng nañ ci xadiis bi islaam nee na nit ñi bu ñu faatoo bay dekk ñëpp yaramu neen la ñuy dekk waale, waaye way gëm yàlla yàlla tere leen jox leen ay teraangay mbubb ñu di ko sol, ay xéewal tàmbalee sotti bu seen kaw. yooyu nag yéefar yi du bokk. kon teraangay àdduna ci ay yére ak xéewali àdduna yi jullit yee ko moom fii ci àdduna, waaye di ko bokk ak ñeneen. waaye bu yemal xeamee nag ñoom rek ñoo koy jagoo. suñu borom wax nag ne nii ma leerale lii noonu la ñuy teqantale aayaat yëpp ngir nit ñi nga xam ne war nañoo bëgg nañoo xam wala war nañoo xam ngir mën a jariñu. kon day saxal ne yàlla indi ci àdduna ngir ñu di ko taaroo dañoo bëgg ñu di ko jëfandikoo ay kenn waru ko fa bàyyi ngir dëddu àdduna wala leneen. danañ ci dégg ni xéewal yàlla daganal it sañ sa koo jariñoo fii ci àdduna jullit ne ko moom, waaye ñëpp ñan ci jariñu. yéefar doon yéefar du tee nga jot ci xéewal yàlla yi fii ci àdduna, waaye bu yomal xiyaamee nag ku gëmul yàlla doon ko topp du mos ci xéewal yàlla yi, teraanga yàlla yi du ci mos. allahu taala alam. jërëjëf sëriñ bi. kii moom day laaj mu ne ndax wér na ne ab néew day ñaanal ku koy ñaanal. waaw wér na ne de nit bu faatoo ba ñu suul ko, ñiy dox ñi ko doon suul bu ñuy wëlbatiku di ñibbi seen dàll yi keppet keppet la na ko dégg. loolu sax na ci xadis sëriñ bi jàngal nañu ko ca Tazawudu Shubaan.
innahu la yasmahu xafqani alayhim idan sarafu. loolu yonent islaam moo ko wax ci xadis boo xam ne mi ngi ci Buxaari mi ngi ci Muslim. ca maqat la Badar ba mu leen di wax ak ñoom di tudd ay tur ci waa Badar ay ñoom abu yéefar yooyu faatu woon am ci saaba yi ñu naa ko waaw ñii nga xam ne dañoo faatu ngay wax ak ñoom daa waxoon ne walladi nafsi bi yadihi ma anta bi asmaa lima aqulu minhum. yow li may wax nii gënoo leen ko dégg ñoom ñi tëdd fii ni nga koy déggee nu mel noonu waa nu koro noonu lañ koy déggee daane waaye nag dañoo mënta tontu da ci dégg ne ko nit dana faat bu noppi nag di dégg. te it yonent islaam moo digle woon ne bu ngeen rombee ay armeel na ngeen leen nuyu ñaanal leen te waxin wi waxinu kuy wax ak kuy dégg la. na ngeen wax salaamun aleykum daara qawmin muminin wa inna insha allahu bikum laahiquun yarhamullahu almustaqdimina minkum wal mustaaxirina minna. waxin woowu day wane ne kon nit ñi waxal ñu ngi dégg ndax xitaab la. loolu borom xam lañ ci dégg ne kon ñoom dara ñuy dégg donte nag duñ wax ne waxtu wala ñu ngi dégg waaye léeg-léeg nii àdduna nit mën naa yori nopp di dégg waaye am lu déggul ñoom itam noonu waaye danañ dégg. te sax na it ne xadis bi wax ne amul kenn ci yéen koo xam ne dana romb ci bàmmeelu mbokkam mu nekk ab jullit nuyu ko lu dul ne waa ji dana ko xam dana fay nuyoo te nuyoo ci lislaam nag ñaan la. kon soo rombeem néew ne ko salaamun aleykum dana la wax wa aleykum salaam. mën naa am doo ko dégg waaye nag xamal ne fay na la ndax yàlla dana delloo si róow ci moom mu fay la nuyoo boobu. loolu bokk na ci li sax ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam borom xam-xam yi saxal ko. ahsanallahu ilaykum. kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay essence ci fu bokkut ak station yi nga xam ne moom lañ jagleel pour loolu te ñu xam ne sax loi bi tënk réew mi day tere ñuy jaay essence fu bokkut ak station yi. waaw bu fekkee nag ne loi yi ne ci réew mi di tënk doxalin wi daa tere jaay essence ngir maslahatu naas nga xam ne jaay gi ci ay barab yi bokkut ak yi ñu ko baaxoo jaayee lor mën na caa juddoo boo xam ne bu dikkee day lor nit ñi sañ nañ ko bu boobaa su boobaa yi topp leen day nekk lu war suñ ko xasee tere kenn wërtu ko def ndax maslahatu naas la su dul ne day lu yàlla daganal ñoo ñu bëgg koo araamal wala lu yàlla araamal ñu bëgg ko daganal bu fekkee tere gi daal fen xoowut ak ndigalul yàlla waaye maslaha nga ca sañ nañ ko. mi ngi mel ne jaay ak jënd ci cosaan amul fu ñuy fixé ay prix waaye bu ñenn ñi naree lor ñenn ñi yoon maye na kilifa yi yemale prix yi ne bu kenn weesu jaay nangam su waaw ndigal loolu dañu war a jëf day dugg ci biir atiiwu llaaha wa atiiwu rasuula wa ulil amri minkum ndax ci wàllu googu ñoon ñooy ulul amri kon dégg seeni ndigal yi nga xam ne dañ koo teg ngir bëgg nit ñi jariñu te bañ loru loolu day nekk warteef. ba tey it lu mel ne luwaay yi nga xam ne yëpp dañ koy tër lu ci fen xoowut ak sharia te maslaxa tax ñu teg ko sàmm ko day nekk kon de la route yi ñuy def nii nañ jaar ni ñi jaar nii ngir bëgg ñëpp am jàmm kenn loru ñëwut ci alxuraan ñëw fee waaye nag dañ ko war a sàmm ndax maslaxatu naas moo tax ñu teg yu mel noonu wormaal ko day nekk warteef ci ab jullit ndax wormaal ko ci la njariñ ñëpp nekk lor mu ngi ci nekk te dañuy tere jullit loru ba mu lore la darra wala dira moo tax yu mel noonu lépp lu ci fenkoo wut ak sa yàq te maslaxa nekk ci tere bàyyi ko day nekk warteef ci jullit ñi. kii moom day laaj mu ne nan la ñuy dindee sobe su taq ci ay yére ak ndax bu ñu sotti woon ndox mu laab ci kaw yére yi rek dana doy te fekk ne xet ga ma nga des ci yére yi. waaw ay yére bu taqee sobe wala aw yaram wala béréb bu ñuy jaamoo yàlla di fa julli niñ koy laabale mooy ndoxum li ñuy wax ndoxum mutlaq ndox moo xam ne na ko yàlla bind noonu la mel xet ga soppikuwul melowoo soppikuwul caf ga soppikuwul ndox moom mooy dindi àtteb sobe si ne ci mbubb jëmm ji nag ndox mu ne mën na koo dindi masalan mbubb mën naa taq sobe nga wut ndox ak saabu fóot ko ba mu set jëmmi sobe sa dañ ne waaye mbubb mi laabagul mbubb mi set na waaye laabagul li koy laabal mooy faaw nga wut ndox mu ñu wax nii mooy ndox moo xam ne soppikuwul nga def ko ci ndox moomu ne boo ko ci dugalee génnewaat ko moom laab na waaye feeg jëmmu jàngi ne jëmmi sobe saa mi fi nekk dañ ko war a dindi xanaa lenn
nga fóot melo wi des mu gàkk nga fóot mënta dañ, wala xet gi am doole ba nga xam ne fóot nga ko ba mu set ci ndox mu laab moomu waaye xet gi moom ba tey mi ngi xeeñ. dañuy wax ne ñaar yooyu bu jafee dindi dañ koy jéggale. li ñu jéggale mooy caf ka fii ak mbu maa ngi saf sobe moom laa bëgg. ñu koy fóote mooy benn nga njëkk koo fóot ak ndox ak saabu ba jëmm ji dañ mu des atta bi, loolu moo gën a jàppale ndax atta bi moom ndox moo ko njëkk a dugal boo ko génnee mu laab. waaye bu fekkee da nga koy fóote ndox kese fii ak póotit maa ngi yor melaw sobe mbaa caf ka wala xetuk sobe mbu mi laa bëgg. kon ni nga xamee laa bay bi kon ci póotit bi boo dee ba póot gi nga ko mujj a fóot póotit ma xeeñut sobe yorut melaw sobe yorut caf ko sobe soo waa mën ngaa jàpp ne li nga doon fóot laab. waaye li gën a jàpp ne nag mooy njëkk koo fóot ak sobe ak saabu ba jëmm ji dem mu des atte bi boo ko dugalee ci mel ndox boo génnee mu laab. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan moo wutalee li'tikaaf ak dugg xalwa. li'tikaaf moom jaamu yàlla la yoo xam ne ñu ngi bokk ci nawaafilul xayri, maanaam jaamu yàlla yu baax loolu yi nga xam ne ay yu ñu sopp lañ, am ñu wax sax ne sunna la. bëgg nañ lool ku koy def di ci yéege sa bopp, gën a jege sa borom, gën a sori taq-taqi àdduna. nga xam ne moom jaamu yàlla goo xam ne day taqoog ñaar, jàkka ab koor. boo koy def da ngay woor ba noppi ne ci jàkka ci ngay fanaan ci ngay yenn di jaamu yàlla, jàng alxuraan, tudd ak julli ak zikar yooyu ngay def ngir gën a jege sa bopp sa borom ak ngir gën a fóot sa xol ak sa bakkan ci ay taq-taqi àdduna. kon jaamu yàlla bu baax la boo xam ne fonk nañ ko lool di ci soññee, rawatina ci weeru ramadan wi ñu nekk, rawatina fukki fan yu mujjee bu baax ñëpp dañ ko daan li'tikaaf. bi doy salaam ba ni mu génnee àdduna da doon li'tikaaf fukki fan yu mujj ci ramadan. Mawlana Cheikh Ahmadul Khadim miit noonu la meloon, da ko daan li'tikaaf fukki fan yu mujj ci ramadan takkoog jàkka ji di jaamu yàlla. loolu moom jaamu yàlla ko am solo la. xalwa nag moom noonu la tudd, xalwa nit kuy wéet ngir soxla boppam. léeg-léeg nit di ko def jublu ci di jaamu yàlla ngir am lu muy sàkku ci yàlla, di jottali ko jaamu yàlla ga ngir boppam wala ngir keneen. li gën a bari moom am na ñi koy jëfandikoo dañuy am soxla di ñaan, am lim bu ñu war a jàng ñu tëju fenn foofa sartu bu nekk ci jàpp day bu def ci nit dañ tëju feneen fu nekk ngir mën a beru jàng lañ war a jàng ñaan seen borom ngir aaju di fa di. kon moom mbir mu nit ki def la xëy na jaamu yàlla la, waaye nag ngir faj ci soxlay àdduna moom gën a bari ñu tax di ko def. bu dee li'tikaaf nag nit ki da koy def ngir gën a jege borom, moom lu ñu sopp la, lu ñu santaane lool la. léeg-léeg nag xëy na soxla yu nit ki la yu mu soxla am jaamu yàlla bu mu jàpp ne bu ko defee tawassul ca ñaan yàlla, yàlla fajal ko soxla si mu beru fenn di ko def. waaye doon loo xam ne nag diine ko santaane ni ñu ko def. li'tikaaf nag moom diine ko santaane. wallahu taala a'lam. kii moom day laaj mu ne yan tooñ mooy yi nga xam ne yàlla da koy jéggal ab jaam. waaw kay tooñ yi nga xam ne yàlla dana ko jéggal day mooy nee na tooñ yëpp yi ñu koy tooñ moom yàlla mën na la ko jéggal bu ci dul bokkaale. inna allaha la yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha. lu dul bokkaale rek boo ko tooñee yàlla bu ko neexee bàll, boo ko tubee ci coobareem ba neex bàll. kon li ñuy tooñ yàlla moom yàlla mën na ko baale. bu dee bàkkaar yu ndaw la boo moytoo yu mag yi ñu jéggal la ko doon di tuboo ko. bàkkaar bu mag nag tuub mooy tax ñu baal la mbaa yërmaande yàlla dal sa kaw. waaye tooñ gi nga xam ne nag day mel ne yàlla da ciy génne boppam moom mooy tooñ gi ngay tooñ sa moroomu jaam. loolu moom lu mat a moytu la mbokk sa jaam sa moroomu jaam nga tooñ ko ci alal wala nga tooñ ko ci ab deram, xeet tooñ boo ko mën a tooñ ngir nga mucc ci tooñ googu. sëriñ jàngaloon na ko ci aljawharun nafis wax ne booy tuub bàkkaar, bu dee bàkkaar boo xam ne sa digganteeg sa borom la, ñetti sart da ngay bàyyi li nga doon def ci bàkkaar, rëccu la nga jote def, fas yéene dootu ko def. waaye bu dee tooñ goo xam ne sa digganteeg sa morom jaam la nag da ngay def ñett yi ba noppi nag delloo tooñ yi. ñuy wax raddul mazalim mooy nit ki nga tooñoon jël alalam fexeel ba alal ji dellu ci moom. bu dee dund damay it kooku ne ko maa ko jëloon jéggulu ko, bu faatoo jox ko ay ndonom wax ñoo ko moom. boo gisul kennam saraxel ko
bu dee da nga doon yàq ab deram nag di wax ci moom wax ju ñaaw daan ko jëw daan ko wax lu bon yàlla xiir na ci tuub demal ba ci moom nga jéggalu bu fa nekkee. bu fa nekkul nag loolu du àq ju ñu doon bu fa nekkul moom faatu na yóbbaale sa àq. foofu la sëñ bi waxoon ne na nga góorgóorlu kon baril aw yiw booy fàggu na nga góorgóorlu ci jëf-jëf bu baax ju bari ngir bu yomal xiyaamee nga mën a am loo ko fayee am desal lu la mën a musal ci yërmande yàlla. yu islaam noonu na koo xam ne daa am ak tooñ gu dox diggam ak moroom jaamam moo xam ci daram la walla ci leneen na fexe ba lijjanti ko fii ci àdduna balaa faatu balaa bis ben ci ñëw nga xam ne moom xaalis bu ñuy lijjanti di ci régler ay jafe-jafe amu fa. foofu moom benn nga am jëf ju baax ñu jël ci sa lu baax li nga am lu tolloog li nga tooñ waa ji faye ko, wala amoo lu baax ñu wàññi ci ay bon bonam moom sëf la waaye faaw nga fay. dañuy wax ne yowmal xiyaam bale amu fa, fii la ñuy baalante. loolu it jàngal na ko moom sëriñ bi ci leeral ci xadisu bi mu wax xadisu al muflis kan mooy nit ku fayit ci àdduna mooy commerçant bu dem ba jeexal alal. waaye yonent islaam nee na fayit dëgg-dëgg yowmal xiyaam lay xew mooy jaam bu ñëw indiwaale jaamu yàlla yu bari waaye indiwaale tooñ yu bari, tooñ nit seen alal seen dar lu ne mu def dañ koy teg di jël alal yiwu moom la ñuy jël di ko fayee ñu tooñ. bu ñu fayee ba li ñu yoroon ci lu baax lépp jeex te tooñ yi des ñu ne gaa yi mu tooñeen kii gën amut lu leen fayee li fi des mooy kaay leen wàññi seen i ñaawteef jël wàññi seen i bàkkaar yi ñu wàññi seen i bàkkaar ñoom sëf nga xam dafa dem yóbbaale yiwu bari waaye fa mu mujj mooy feesal ak bàkkaar ñu yóbbu ko sawara wala yasubillah. loolu li koy waral mooy tooñ sa morom jàmm fi ci àdduna. moo tax noonu nag ku ci ameel sa morom jàmm ak tooñ na nga ko lijjanti balaa xam kon tooñante moom lu mat a moytu la. moom la sëñ bi jàngale ca wa hakada raddul mazalimi jamii yuaddu min shuruti an al muti li annahu fardun fa man tarakahu muxaffifan faqad asa malikahu. kon tooñ gi yàlla di baale mooy li nga ko tooñ moom yàlla, waaye gi dox sa diggante ak sa moroomu jaam da cay maandu. te it yowmal xiyaam sax nag yi dox ci diggante jaam yi yàlla bokk na ci li mu njëkk lijjanti mooy deret yi. boo ma see lor na ci deretam gaañ ko fenn xaañ ko wala nga rey ko. li dox diggante jaam ñi ak seen borom nag julli lañ ci njëkk a lijjanti, waaye bu dee diggante jaam ñi moom mbiru deret lay njëkk a lijjanti. kon mel na ne yooyu yi mu gën a mat a moytu la rey nit, xaañ nit, yàq cërub nit ñaawteef la boo xam ne bu la ko baalul yowmal xiyaam mën na la andil ay jafe-jafe. yàlla na ci yàlla musal. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa wan na aw loram te fekk lor ji am na deret ci biiru weeru koor bi. waaw ay lor de bu fekkee loru kese la moom ci koor du yàq koor, ay lor wan na ko du yàq koor. yoo wax sax boo ko dajale moom bari nga wan na koy tax yàq koor. tax loolu it jar na di bàyyi loo xel mbokk yi ñi nga xam ne bu ñu wooree bokk na ci li nga xam ne fu ñu toll ñu ngi tifli. nga xam ne loolu bokku ci teggeen lislaam di tifli foo jot du teggeen ci lislaam te it lor yooyu ngay génne yàqu sa koor. amaa nag bu fekkee dafa yor melaw deret ak mu jaxasoo deret loolu mat na xam ne lu mel ne am na fu deretal lor yi romb ko yor jël couleur ba loolu day jàpp ne ba tey ay lor nga war. bu fekkee jëmmi deret nag moo nàcc deret moom waxuma la koor budul koor sax kenn du ko wane ndax sobe la saa bu nàccee nit da ko war a génn. waaye nag xataab day wax moom ne bu fekkee deret bi génn la ci diggante ay bëñ waaye nag dañ koy yéegal ci àtteem ay lor suba bu fekkee ne tëyoo ko daa jàll te tëyoo ko jégal lañ la du yàq ko. waaye bu fekkee yaa ko tey war na ko nag sa ko day yàq. kon li am solo foofu daal mooy képp koo xam ne gémmiñ day nàcc na gaaw yàbbi ko te dem nga lax dëkku dem kat ndax bu jàllee te tey ko moom koor bi day yàq. léegi nag mu des bu ko tëyit dañuy lijji bu ko tëyit ndax dana yàq koor wala du ko yàq. imam Xattaab nee na bu ko tëyit du yàq kooram. loolu waxee la ci yenn borom waaye donte am na ci wax leneen waaye bu dee lori kese moom wala lor yoo xam ne daa yor melaw deret waaye lor la moom du yàq koor donte da ko wan te tey ko. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay sàngara. sàngara suñu borom daf ko xaraamal ci jullit ñi xaraamal naan gi xaraamal it jaay gi. waaye jooju yoroon mbuusu sàngaraam ñëw yut ay salaam xamal ko yàlla da ko tere am mbokk muy déyanteeg moom
mu laaj ko ne ko lu ngeen di déyante mu ne ko dama ko ne nga jaay ko jariñu njëg mu ne ko yàlla yonent islaam ne ko ki araamal naan gi moo araamal njëg kon sàngara dafa araam ci jaay ak jënd dafa araam jëfandikoo te it nag bokk na ci sart yi wéru njaay am njaay ci boppam ci lislaam li ngay jaay bu mu doon lu sobe jaay ko dafa xaraam benn bu mu doon lu ab yax ñëw di ko tere sàngara na ñaari daje na ci sobe la ab yax saxal na ne dafa araam kenn du ko jaay kon wari su ko jaay ko dafa araam ak lu mën a doon yonent ay sa waxoon nañ inna allah xarama bay'al xamri wal maytati wal xinsiir kon ab yax root na ci ba noppi sobe la même bu yax bi rutul te nekk sobe jaay ko dëgg kon jaay sàngara ci genn anam bul wax ne ñi ma koy jaay ay yéefar lañ wala duñ ay jullit jaay sàngara mu dëgg boo ko jaayee ba mu am njëg ga nga yor lekk ko dëgganu ci yow ndax yonent bi nee na ki araamal naan gi moo araamal njëg gi bi ci des it ñu bàyyi xel ne fukki nit mbaa lu ko yàlla rëbb na leen ci sàngara yonent bi salaam moo wax ne yàlla rëbb na sàngara ci boppam rëbb na ki koy képp ku koy naan rëbb na képp ku koy jox nit mu di ko naan di ko màndal nit yow mën naam naanoo ko waaye yaa koy servi da ngaa ne ci fu ñuy jaay yooyu sa liggéey mooy ku bëgg a naan yaay dem indil yàlla rëbb na la rëbb na ki koy jaay ak ki koy jënd ki koy nal ak ki koy nallu ñëpp yàlla rëbb na leen ki koy yanu di ko transporter di yóbbu transporter ak ki ñu koy yëg ñëpp yàlla rëbb na leen ak sax ku lekk njëg foofu la sàngara toll kon lu mat a moytu la lenn lu ci lu ko laal lu baax loolu jullit da ko war a moytu bu mu wax mukk ne jamono naqari wala ñi ay yéefar lañ wala fu ñuy jaayee sàngara bu fa nekk sax islam daa ko woon ne ab ku gëm yàlla ba jataay buñ toog di fa séddale sàngara sa waru fa kon loolu it bokk na ci li ñu war a moytu baax baax wallahu taala alam kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen mu dagg ay daam ginnaaw bu mu ko tàmbalee. xam nga idda Serigne Cheikh dagg ko dana xaw a jafe ndax dagg idda mooy bu nit faatoo soxnaan wala jigéen bi tas ci ab sëyam ñaar ñu ñoo iddaw sëy bu jeex ndax ak faatu wala fase idda gi mooy lan mooy toog gi muy toog ab diir boo xam ne dee su ko mayee dee su ko ngoro du tukki it daf di fanaan àll loolu moo tudd iddaw bu fekkee borom këram faat da cay boole ñaawlu nga xam du sañ a taaru bàyyi ko nag mooy lan mooy ci biir diir boobu mu dem sëyi fi ñu maye ko suba dagg na idda ja mais bu toogoon këram ndax lu bari du bàyyi xel mooy kii iddaw bu toogee këram ne cell kuñ ko waxut mën naa bañ a xam ne ngi daw kii muuru it ci sariya buñ jëfandikoo sariya kese jigéen ji muur toog këram yow mi xamut ne borom këram faatu woon na man ko ba nga xam boo dikkee ndax amu sot ñun nag ñoo ci dugal suñuy aada ba nga xam ne foo fekk kuy iddaw wala kuy tëj da nga ko xam loolu suñu aada la waaye jëm ñi ni ko lislaam bëggee jullit bi mu tëj njëgut ak iddawugut ak bi ko loolu dalee li ñu wute mooy fii dootu tukki di fanaan àll dee su ko ngoro dee su ko maye léegi nag suñ ko fi maye woon kon mooy dagg nañ ko ci boobu sëy moom képp kuñ mayee fekk nga iddaw idda ji jeexagut kiñ la may jaxasoo yow seen diggante dañ koy tas te ba àddunay tukki dootu leen ànd loolu mas Imam Malik ba àddunay tukki dootu leen ànd kon dañuy tere ci biir idda ngoro fi nit ngoro gu fës maanaam luy lépp luy jur may rek ngoro gu fës sax lañ koy tere ngoro gu fës di fi tere kon maye kon day mel ne dagg ko mooy mu jekki-jekki sëy feneen mën na koo dagg ci nii borom këram bi ko fase woon moom mën na koo takkaat te idda jeexul moom maanaam li ñuy tere ku iddawu dee su ko may mooy dee su ko may keneen ku bokkut ak ki ko yoroon waaye borom këram bi ko yoroon bu fekkee pasem pay la mën na koo fay li jëlaat ko ci loolu ñu koy fasaat da koy wax rek maa la fase woon génn naa ci bu idda jeexul bu dee fasem ba in la mën naa waxtaan ak moom ba déggoo ñu fasaat ko doonte idda jeexul mën nañ koo fasaat mayaat ko bu dee pasem batta nag moom dee su ko sañ kon mën nañ koo may ki ko yoroon bu fekkee passé mu nangu loolu waaye keneen nag dee su ko may kuñ ko mën a may keneen sëy bu baaxut te bu ngeen jaxasoo dootuñu ànd baat day tukki kon mën nañu ci yooyu rek la mën a daggee xëy na génn di liggéey yooyu nag kenn tëriwu ko woon
liñ ko tere muy sàmmonteeg ab jullit la te bu mu fanaan furul kër waaye ku daw wala muy tënj lépp liggéey bu daganoon njëkk loola mën na caa wéy di ko liggéey waaye nag du fanaan àll kon du tukki bu dee tënj gi du taanu. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen ju gis baax muy jàng alquran ci téléphone am. waaw jëmmi jàng alquran de tërëwuñ ko jigéen ju gis baax maanaam laal ab kaamil lañ ko tere jigéen ju gis baax tërëwuñ ko jàng alquran sëriñ bi noonu na wa jawazu qiraat alqurani li xaaidin maxaafatan nisyan kon ki gis toll ci gis baax wala meret man nay tari alquran koy mën na koy jàng tiim koy du ko laal léegi nag laal ab kaamil lañ koy tere léegi nag ndax téléphone yooyu ci nawazil yi la bokk wax yu bari yu bokkut am na ci waaye ci gën a dal sama xel man mooy ñi wax ne application bu am alxuraan nekk ne ci ab téléphone fii ak ubbeekoo ko taaloo ko ab téléphone nga yor loo ci bëgg def mën ko ci def fa la neex mën foo yóbbu waaye nag boo ubbee application bi jàkkaarloog alxuraan bi moom jàppal ne ab kaamil nga yor ba nga koy tëj ndax nag dëgg-dëgg war ma ci alxuraan am bu nekkee ci alluwa mbaa mu ne ci këyit moom lay am bu nekkee ci écran wax ne niñ ko bindee du dëgg-dëgg loolu amut wuute kon war ma jooju dañ ko war a sàmm kon saa bu ñu ko ubbee mu nekk jàkkaarloog moom nañ jàpp ne alxuraan lañ yor boo ko xasee tëj nag nekkatu fa foofu lay wuuteeg ab kaamil wala luñ bind ci alluwa wala leneen kon bu fekkee ne dafa laabut man nay tari alxuraan waaye bu bëggee jàng di ko xool nag moom bu mu ubbi application di jàngal kaamil ndax day mel ne yor na kaamil loolu moom moytu ko mooy li gën mooy li gën kiñ may surtout bu noppi di laal ab kaamil mooy jigéen ju jàng alxuraan di donga mbaa muy jàngale ñoom moom laal kaamil te man sañ nañ ko te yëpp xaayit ak nufasa bu ne muallim wala mutaallim may leen laal alxuraan te yëpp mais ku dul ñooñu nag bañ ko def moo gën kon jàppal ne application bi ne ci téléphone bi di alxuraan boo ko ubbee jàppal ne alxuraan ko bala nga ko ubbi demal nga jàpp boo ko xasee ubbi ko dugal ci wanag boo ko xasee tëj nag tëj nga ko alxuraan nekkatu fa loolu mooy gën a dal sama xel ci yi ci rot yëpp man. kii day laaj mu ne or lu toll nan la ci nit di am ci jamono ji ñu toll asaka door cee war. waaw xam nga or moom ak xaalis mës a soppi waxeen bi moom soppi bu njëkkoon dañuy wax ne la ñaar fukki diinaar mooy nisaab booba xaalis bi ñu jëflante ci or lañ ko daan tëgg mu nekk diinaar wala ñu tëgg ko ci xaalis mu nekk ay darahim jamono jooja ñaar téeméeri dërëm moo doon nisaab loolu nag boroom xam bu gëstu nañ ko ba xam lu mu tollal ci ay grammes yi nga xam ne léegi mën nañ ko natt fu ne mooy juróom-ñett fukki gramme ak juróom mooy nisaab ci or képp ku yëngu ci or boo amee lu toll noonu ci or am nga nisaab boo ko dencee at bu dee ci commerce la yooyu asaka war na bu dee xaalis boo amee 595 grammes juróom benn téeméeri grammes yi xaalis yu manqué juróom boo ko amee am nga nisaab ci xaalis mu des nag xaalis yi ñu yor léegi foofu it werante bu bari am na ci waaye man ci gën a dal sama xel mooy ñi wax ne nañ koy xool ci or nañ xool or réew moo dem mu ne lu tolloog juróom-ñett fukki grammes ak juróom ci or boo ko amee ci xaalis bu dee Sénégal ci CFA bu dee Gambie nga am ko ci dalasi bu dee Mauritanie nga am ko ci ogiya am nga nisaab boo ko dencee at asaka war li tax ma jàpp ne loolu moo wér loolu ci la ñuy mën a xamee am koom waaye bu dee xaalis yi tey juróom benn téeméeri grammes yi manqué juróom yooyu fi mu ne nii matul 300 000 te nag dëgg-dëgg dañoo waxoon ne asaka tuxadu min agniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim dañ koy jëlee ci ñu ñàkk ñu woomal ni jox ko ñàkk ni jàpp ne nag juróom benn fukki dërëm nga xam ne matul dépassé ñaari weer jàpp ne koom la kon loolu du woom kon ki woomal mooy li nga xam ne bu doon or nag or bi gën a suufee 85 grammes or yi ëpp na 1,1 million te xaalis bi gën a fort moom juróom benn téeméer yi manqué juróom yooyu motul 300 000 kon jàpp naa ne xool ko ci or mu ëpp mu gën a dëppoo ndax yi ci des ñi koy wax dañuy wax ne ci la ñiy joxe asaka gën a bari asaka dëgg la farata la bu ñu bëri wutit yàpp naa naka jëkk ci àdduna ak moom joxe kat asaka yi naka jëkk ñoo doon gën a néew
waaye nag buntub sadaqa buntub albir moom du tëju mukk ki yor fukki dërëm sax sant nañ ko bu ci mënee joxe dara mu joxe ko ngir yàlla kon waxtu bi mën ngay joxe donte asaka waru la waaye asaka ñi war dëgg mooy ñi woomal ñi te woomal nag koom la tudd mooy alal ju bari waaye daal juróom-ñett fukki gramme ak juróom mooy nisaab sëñ Cheikh. kii day laaj mu ne laaye ji sunu borom di wax la bëgg ñu leeral ko mu ne yàlla dafa wax ne wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaaji'. waaw aaya jooju de borom bi wax subhaanahu wa taala mi ngi jëm ci mbir yi borom kër yi ànd ak seeni soxna léeg-léeg ñu ne ci kër yi ñu jekki-jekki tàmbali bang di génne tànk bukki tàmbale wane lu bokkut ak nañ meloon di yëkkat seen bopp di lànk luñ nangu woon tàmbali di moy ñooñu la wax ne na ngeen jaar ak ñoom jéego yii képp ku nga ragal ne mën naa jekki-jekki doxe nu du noona na ngeen leen waar ñu xam ne ab sëy jaamu yàlla la boo ci defee lu warut da nga ko gis boo ko selalee am ci ngërëmul yàlla boo waaree amee njëriñ alhamdulilah su waaree amul njëriñ na ngeen leen tongu na ngeen leen mere ci biir néeg yi bu ngeen tëddee woon leen ginnaaw bu jariñee ngeen bàyyi bu jëriñul nag ngeen bàccal leen loolu alxuraan moo ko wax bàccal yoo xam ne na fekk nga am yaakaar ci ne mën na dara te it nag bu mu génne deret bu mu damu yàq darban xayra mubarrih la borom xam yi wax bu mu génne deret bu mu damu yàq ci kaw it nga am yaakaar ci ne kii boo ko defee noonu mu bàyyi li nga koy def waaye bu la leeree ne àgg na ci dëgër bopp foo xam ne doolu yi amul njëriñ jërul doon kon seetal na leen pexe wala nga wooye njaboot gi ñu mën ko lijjanti bu ñu mën a ànd bu ngeen demee ba gis ne bañ a tàggoo moo gën ci yéen yàlla ubbi na buntu tàggoo ñu tàggoo kon daal lislaam teg na yoon yi nga xam ne bëgg na ko ci jaar ngir saafara jafe-jafe yi ne ci biir kër waaree ci jiitu nag ndax ku gëm yàlla boo ko waaree mu waaru xañ ko lenn ci àqam yi moom moo ci tege wan ko ak ñagas te topp ci loolu it jàpp naa mën naa bàyyi xel fii nag ñëpp ci moom biñ mujje ñaari moom lay njëkki buñ meree moom biñ war a mujje moom lay njëkki loolu nag du saafara lu bari waaw kay kii day laaj mu ne koo xam ne dañ ko wuutal ci julli imam bi dafa am ngant wuutal ko ndax moom day sujjóotu juum bu fekkee ne imam bi moo defoon lu war sujjóotu juum. waaw xam nga ku ñu wuutal mooy nit ko wax ilimaan di jiite ba mu yàgg mu am ngànt maanaam ngàntul jiite wala am ngàntul julli gi ngàntul jiite mooy mën naa julli bi yàgg am jàppam toj mu génn dem xëcc kenn kooku àggale julli wala mu julli ba mu yàgg mu sëgg mënatu siggi day dellu ginnaaw bokk ci sàppe yi puus kenn kooko dem ci kanam kon yëpp mën naa nekk wuutal kooku ñu wuutal nag day àggale julli ilimaanam lépp lu ilimaanam waroon def da koy def bu fekkee xamoon na ne war naa sujjóot xabla wala baax da koy sujjóot wàggee ndax day àggale ak julleem maanaam moom daa taxawaayu ilimaan nga xam ne sax day yéenewaat léegi nekk imaam pour àggale julli gi. mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy attewoo luwaay yi nga xam ne moom la ñuy tër ci réew yi. waaw atte yooyu de bu ci safaanoo wut ak charia yi duñ ko tere li ñuy bañ daal mooy nit ki attewoo lu wut ak charia parce que léeg-léeg nga dem foo xam ne ñoom ay luwaay yuñ tër la waaye la ñuy atte bu doon charia it loolu la ñuy atte bu dee fu mel noonu kenn tëddewu ko ndax loolu ne wut ay nit ñu lajoo lañ dem ci ñu leen féete kaw ñu lijjanti lañ li ñu bañ daal mooy ñu atte la ci loo xam ne bu doon lislaam du ko attee noonu ci misaal am miraas am jullit yàlla sant nañ miraase nii yéen nga yóbbu miraas mi ci attewukaay yi ñu attee ko neneen nu bokkut nag lislaam loolu dëggantu moom loolu kenn waru caa yóbbu boppam ku fa yóbbu nit it yàggaatu bakkaar bi bu ko fa ndax dañ lay atte ci lu safaanoog li yàlla santaane te borom bi noonu na wa man lam yahkum bimaa anzalallaahu fa ulaa'ika humul kaafiruun fa ulaa'ika humul zaalimuun fa ulaa'ika humul faasiquun al kufru wal fisq wa zulm melokaani ñii atte woo atte wuy safaanoog atte yàlla yi kon du ne saa buñ attee ci tribunal boo xam ne du lislaam rek atte bu bon mooy saa buñ fa attee atte bu safaanoog bu lislaam kii day laaj mu ne koo xam ne dafa sëngiwu ba noppi njaaloo waaye jotuñ koo atteb sharia mu ne ndax kon su baayam faatoo moom day doon baayam wala waru ko doon ndax day mel dafa jàpp ni kon waroon nañ koo rey daal moo waroon njëkk a faatu baayam.
waaye yàlla dogal na njëkkatu faatu bàyyam maanaa ku sëŋewu mooy njaaloo dañ ko war rey sëŋewu mooy mas a denc képp ku mas a denc soxna ba jaxasoo moom boo njaaloo te dañuy rey sharia léegi nag koo xam ne loolu dal na ko fa mu nekk àtte sharia doxu fa bu tuubee tuub gu sell nañ jàpp ba tey yàlla waxoon ne inna allaha yaxfiru laa yaxfiru an yushraka wa yaxfiru maa duuna zalik maa doonu zalika de njaaloo ci bàkkaar yu mag yi la bokk waaye ci yàlla mën a baale ci la bokk boo ko tubee tub gu sell yàlla jégal la parce que ndax am na xadis doonte ay wax am na ci xadis bi lu islam waxoon ne ku ci defati ñaawteef mi ba daa am ku def ñaawteef mel ñu wax ko ñu raj ma ko wala ñu jëld ko ci la waxee ne ku defati ñaawteef yi mel nii yàlla suturaal na nga suturaal sa bopp te tuub waaye ku ñëw fi man wax ma li nga def nag dinaa dawal ci sa kaw àtte bi yàlla day mel ne kon ñaawteef sa yoo xam sax bu yàlla nattoo nit mu def ko li gën mooy na suturaal bopp ba te tuub bañ a toog di ko nettali ndax nettali ko moom njéeméer lu bàkkaar la loolu beneen bàkkaar la daf ñaawteef pare na toog di ko bàkkoo léegi nag kooku bu ñu ko rëyut bu bàyyam faatu da koy doon ndax bàyyam ñàkk gi ñu ñàkk rey xëy na paseem la moo xam ne mën na caa tuub ndax bàkkaar bi mu def nag xëñu ko njureel gi doxoon digg mu bàyyam bàkkaar boobu digg mu boromam waaye àq yi mu amoon dara xëñu ko ci def kii moom day laaj mu ne bu fekkee ne jigéen dafa jote ak boroom këram dem seen kër lànk ne du del siwaat ndax am na ab diir boo xam dañ naan diir bi bu ko toogee te ñëwut dañ koy jàpp ne dañ koo fase lu mu fa yàgg-yàgg te boroom këram néew ko fase naa la demul tribunal ba tribunal woo boroom kër ba atte ne fase na ko ci buum la nekk maanaam pay mu yàgg du soppali ku nekk am fase la booba bu mu fa yàgg-yàgg nag faw boroom kër mooy fase wala ñu dem ci yoon ne boroom këram fasel mu lànk mu ne ko fase naa ko ci sawtu yoon moom sañ na ko ñaari ñi ñooy fase soxna boroom kër ak yoon yeneen kilifa lu dooleem bari bàyyi ak keneen a ci yam moo tax li wolof ñuy wax lu am solo la sëy la ko takk tasu ko wax ju wér la booy juró koy takk waaye mënu ko tas kon yàgg bu mu yàgg foofa du tax ñu ne tas na faw moom kàddu fase naa la jib boroom këram wax ko wala yoon saxal fekk loolu amul nag nañ jàpp ne daa fay waaye soxna si jàmbur la mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àtteb jëfandikoo xeeti yi nga xam ne day yokk ab taar ci nit mu ne ndax matière bi ñu koy defaree matière bu laab la wala déet loolu moom ñi yëngu ci fànn boobu ñoo koy xam waaye daal jëfandikoo jumtuwaay yu taaral nit dana dagan ci sàrt yi bi ci njëkk mooy bu mu doon luñ tere bu doonee luñ tere daganatu lu mel ne jokk kawar yonent bi ay salaam moo ne laana allahu alwasilata wal mustawsila jokk kawar dafa araam ci ak jur kon dee su ko taaroo ak kawar bu mën a doon nag ñaare bu mu doon luy dox diggante nit ki ak i farataam lu mel ni émail dañ koy taaroo daganu ndax weew yi ngay taf nii booy jàpp du mën a tooy booy sangu du tooy kon ki émail yu waxtu wu ne mee sobe boo ko sangu waroo bu sangoo it lagu boo ko jàpp waree bu jàppee it lagu ndax weew yi daa war a tooy te émail baa ngi kon yu mel noonu dañ koy tere naka noonu bu mu doon loo xam ne day lor daa baaxut ci wér-gu-yaram bu dee loo xam ne kër docteur nee nañ lii kat jëfandikoo ko day joxe wéradi ci ab der day yàq ay bët wala day yàq aw der ab der boobaay dañ koy tere ndax laa dara wala dara bu muccee ci yooyu yëpp nag te nit jigéen ñi di ko def ngir borom këram soo dagan waaye bu ci muccee te taaru gi borom këram taxut da koy taaru ngir wan ko mbedd mi it daganut ci moom ndax dañ leen sant ñu nëbbu seenu taar kon bu dee taaru ngir borom këram te li muy jëfandikoo terewuñ ko du dox diggam ak ay farataam doxut diggam ak ay farataam suba mën nañ ko nangu ba tey it baaxut maanaam bonut ci wér-gu-yaram dañ ko ci boole kon yooyu yëpp nag jàpp naa ne jar na di ko bàyyi walla xel bu ñuy jëfandikoo jumtuwaay ngir taaru bu ci benn manqué rek jigéen di ko jëfandikoo walla góor daganatul. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy jaay ay bagage wala ay marchandises yoo xam ne dañ ko jëlee ca bitim réew te jaare leen ko ci duwaañ fay ci liñ ci war a fay. foro
loolu faroot la moom. xam nga luwaay yu ñu wax léegi ñooñu lislaam wala ñooñu réew mi sañ nañoo teg ay luwaay yoo xam ne day aar koom-koom nit ñi di aar seeni maslaha. bu fekkee dañoo wax ne jël ay marchandises di ko bitim réew andi ko day daaneel koom-koomu réew bu fekkee loolu moo am te wér nga xam day marchandise moo am na fi ay usine di ko defar te boo ko jëndee bitim réew mu gën a yomb nga daaneel usine bi fii koom-koomu réew mi daanu su boobaa nag waa réew mi sañ nañu tere loolu. buñ ko xasee tere nag du dagana ci kenn di ko jëfandikoo ndax dañuy sàmm maslahatul am njariñul mbooloo mi daa bokk li ñu war a sàmm. kenn nit du jariñ boppam ci waxtu woo xam ne ma ngay lor mbooloo moo tax yu mel noonu bu fekkoon nag day loo xam ne dañoo bëgg a noggatu ñenn rek am ñu bëgg a favoriser ne leen yéen dee leen jaay ñi ci des ñu xañ leen ko subaa moom ku fexe ba génn ca du wàññi dara ndax ak tooñ la nga fexe ba mucc waaye bu leeree ne lii nii baaxut ci réew mi ñëpp dañ ko war a bàyyi. kon ku ko def nga bàkkaar ndax def nga lu ñu tere ndax da ngaa lor sa mbokk yi nga dëkk sa mbokki nit. moo tax yooyu ñu war ko bàyyi xel baax a baax mu tam faaw ñu xàjjale li ñuy tere mu dugg fi ngir maslahatu nit ñi ak li ñuy tere ngir dugg fi ngir dimbale ñenn ñaar yooyu dañ koy xam ne. kii moom day laaj nee na lu bari ci jigéen ñi nga xam ne dañ leen di fase dañuy yóbbaale bagage ci kër gi duñ bàyyil sax seen borom kër dara. mu ne ndax loolu aada la wala diine la doxalin woowu. waaw xam nga ci fase moom jigéen buñ ko fasee mu iddaw ba iddaam jeex bay ñibbi ki ay bokkam lépp lu mu moomoon sañ na ko yóbbaale lépp lu mu moomoon benn muy loo xam ne moo ko jënd wala ay bokkam jëndal ko wala borom këram a ko jëndoon may ko loolu moo ko moom. moo tax nag daa am yoo xam ne baaxoon na muy leer léeg-léeg bu jamono bu mbir yi neex léeg-léeg borom kër bi lu mu jënd andi soxna yaa ko moom yow laa ko jëndal bu jamono naqaree nag bu seen digg naqari mu wan ne jënd lu mu ko yooyu daa war di leer li soxna si moom ne ko lii yaa ko moom mu leer na ne bu tasee bay ñibbi donte ñaanoo ko yàlla waaye bu ñibbi dina ko yóbbaale ndax moo ko moom bu ko neexee waaye yu lënt yi muy indi jafe-jafe léeg-léeg waaye daal lépp loo xam ne leer na moo ko moom ndax moo ko fi indi wala yaa ko may sañ na ko yóbbaale. bagage yi nga xam ne kër gee ko moom nag misal léeg-léeg ñuy xëccoo ci lu mel ne ab salon bu ne ci salle bi bagage yi fa nekk bu fekkee borom kër da ko jëndoon ngir kër gi ñi fiy ñëw soxna si ci jaruñu keneen da ci jaruñu boobaa kër gee ko moom borom kër ma ko moom. bu fekkee nag soxna si la ne salle bii sab saala li fi nekk yow laa ko jëndal bu ñibbi nag sañ na yóbbu bagage am moo ko moom. yooyu jàpp naa ne nit ñi dañ ko war di leeral ba balaa yu mel noonu am dëgg la yéen a bokk ci kër gi di dund li ngeen ni ñaan mooy yàlla tas bañ a am waaye nag yàlla mën na ko dogal kon na mbir yi leer ndax faatu sax daa war a am ndax bu faatu amoon faaw dañuy miraas te bu ñuy miraas kenn ku ne la nga moom dañ la ko war a miraasal moo tax moomeel yooyu day baax mu leer kenn ku ne xam li moom ngeen bokk dund nag boo lëggee lu xew ñu ne lii ko diw ko moom mën a leer. mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy tudd xele tudd ngénte daal ci ngénte. waaw tudd doom day àq bàyyi la bàyyi moo am sañ-sañu tudd doom tudde ko ku mu bëgg a tudd taamu nañ ca nag ki koy jox aw tur doon ku baax saxaaba yi daan nañ jël seeni doom di ko yit ay salaam mu di ko doxantal di ko tudd. Abu Moussa nee na amoon na doom yit ko yit ay salaam doom ju góor mu tudde ko mu Ibrahim toqental ko tàndarma maanaam yooyu tànn ba mu mokk mu yàgg ko leel ko xale ba ci gémmiñam ko demee luy àq la joo xam ne bàyyi ko moom waaye nag jigéen mën na koo dafit nag ndax soxna Anta soxna Hanna yaayu Sayyidatuna Maryama ba mu amee doom dañuy wax daa fekk baayam génn àdduna kon moo fa nekk di kilifaam moo waxoon mu ne wa inni sammaytuha Maryam kon moo ko tudde ko Maryam ñaanal ko yàlla ñaan gëm ko ñaan yàlla kon day wane ne bu fekkee moom mooy kilifa mën na ko ndax baayam faatu na bàyyiwut ñeneen waaye daal bu amee ay kilifa fi nekk ay borom yi ngëneel ne fa taamu nañ nit ku yaakaar ci moom ngëneel mu tudd ko ñaanal ko ndax loolu la Abu Musa nekk ne da koo toqental tudd ko wa daa lahu bil baraka daal di wax ne yàlla ko yàlla barkeel loolu yi sopp nañ ko ci waaw kay. kii day laaj mu ne ndax koo xam ne nii day liggéey ci bitigu baayam ndax sëñ naa jël ci bitig bi lu mën a faje soxlaam te nee na baayam mi koy liggéeyloo sax du ko fay dara. loolu nag moo mat a lijjanti
di liggéeyloo nit daa war a leer. benn mu ne sama baay dama la koy may ndax ni mu waxee day mel ne kuy ñaxtu benn dama lay waxtu yi ma féex damay ñëw di la jaayal ngir yàlla di la ko may loolu xamis na ko jàppale sa baay. wala mu jël la ab ajiir di la liggéeyloo di la fay bu la jëlee ajiir nag dalaa war a wax ñaata lay fay maanaam fii bokk na ci aada yi nit ñi def kaay liggéey bu kii rek moo mosal dara lislaam day tere la ajiir daa bokk ci ay sartam ñu xam ñaata lañ koy fay ak kañ lañ koy fay loolu mënta ñàkk ngir mu wér. kon kuy liggéeyloo nit na nga ko wax ne ko dama lay fay weer nangam wala fukki fan ju ne nangam wala bis bu ne nangam bu ko jaralee mu tàmm liggéey. wala nga ñu ne ko lii kat dama am waxtu yoo xam ne moom dama koy noppalu te sama waajur ma ñëw dala jàppale ci liggéey bu mu ci mën a doon ci ñaar yooyu jël ci alal ji lu waajur wu yëgut dëgg ndax nekk gi di fi liggéey du lay bu fekkee da ngaa wan ne dalay liggéeyloo te fayu la xëy na ameel na àq jooju nag ak tooñ la bu fekkee ni mu ko waxee noonu demee waaye ak tooñ it ak tooñ du ko fay waaye daa war a wax moom ne ko kon bàyyi kat ginnaaw dama lay liggéeyal dee ma jox nangam wala dee ma faje samay soxla kon lu mu soxla na laaj ba way juróom woowu boo ko ci joxee ndigal mu door ko jëfandikoo waaye amul sañ-sañ ci lay liggéey rek kon di ci faj ay soxlaam ci anam boo xam ne way juróom loolu mu dëgganut moo xam da koy liggéeyal di ko may moo xam ab ajiir la bu muy fay. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax jigéen joo xam ne day tënji mën naa dem marché. waaw junjur naa ko ci laaj bu weesu tënji li ko jullit def li dolli ko ci liñ ko doon tere mooy du taaru du jëfandikoo lenn luy taar ci ay takkaay wala ay yére wala ay xet ak yu ni demee du fanaan àll deesu ko ngoro deesu ko maye waaye la ci des lépp nag lam doonoon ab jullit ba muy sëy ba tey loolu lañ ko sant kon bu amee aajo mën na ko doxe waaye nag ci bëccëg bi jigéen ju iddawu ba muy tëñ ji mën nay dem jaba mën nay liggéey bu dee jàngalekat la bu dee fajkat la mën nay faji waaye nag bu ñu fanaan àll wala jant bi soo nañ ñibbisi seen kër la ñu fanaan fi ñu doon sëyee boobu seen borom kër faatu foofu la ñu nekk ba idda ji yax fa la ñuy fanaan waaye bëccëg bi moom bu ñu amee soxla yu far moom sañ nañ ko doxe bu ñu amul soxla yu far nag ki tëñ ji ak ki tëñjut ki idda ak ki iddawut jigéen bu amuti soxla warta génn ndax waqar na kii bu yóotu ko ne soxla moo war tax ñu génn soxla soosu nag bu dee kuy iddawu ku iddawut ñoo ci yam xëy na ki iddawut moom bu laajee fanaan àll ci sart yi sañ na ko waaye ki nga xam ne day iddaw mbaa muy tëñ moom du fanaan fudul këram kon bépp tukki bu sori boo xam ne day tax mu fanaan àll du ko sañee. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax dagan na ci jullit bu góor muy takk montre boo xam ne nii dañ koo defaree or wala xaalis wala jama wala yu mel noonu. waaw lu mel ne or de moom li ci lislaam santaane woon moom yóbbu islaam daa waxoon ne da koo araamal ci góoru xeet wi jigéen ñi sañ nañ koo jëfandikoo ci ay takkaay waaye dafa araam ci góor bi takkaay lenn lañ ci maye lenn mooy jaaroob xaalis benn jaar lay doon it nag boo xam ne du bari bu ëpp juróom-benn gramme bu ëpp juróom-benn gramme benn jaar lañ may góor mu takk ci takkaay jaaroob weñ gu ñuul jaaroob përëm yépp dañ koy tere di tere or di tere xaalis bu ëppee yooyu bu dee ñaar dañ koy tere yi léegi nag bu dee montre bi or jëmmi or la moom dëgg bu dee nag loo xam ne li ñuy wax plaqué la nga xam ne jëmm ji përëm la ñu suy ci kaw or loolu am na ci borom xoox ñu wax ne lu mel noonu bu doon ay bagage yi jëfandikoo dagan na tey mel ne comme loolu ci la bokk ndax montre bi moom way takkaay kese waaye lu ñu jëfandikoo la di ci faj yeneen aaju loolu am nañu ko daganal bu fekkee dañ ko suy ci kaw waaye bu fekkee jëmmi màdda bi ci boppam or la moom day araam ci ab jullit bu ko jëfandikoo suñu ko moom sax la ñuy wax suñu ko moom maanaam jullit bu góor suñu ci moom takkaayu or nii mu nekk ay takkaay loolu mën naa bàyyi xel baax a baax. mbokk mi day laaj mu ne lan mooy àttab jigéen joo xam ne dafa am ay doom waaye nag dafa bëgg sëy ak beneen góor boo xam ne bëggul mu xam ne mag la nee na muy nëbbu doomi mag yi nangu koo xam ne am na ay doomi mag ngir bañ mu xam ne moom mag la. loolu ñaari loro ngi ji jenn ji mooy lëntal la ab jullit du lëntal bi ci des it mbir mu dul yàgg la nëbbu doom moom mënta yàgg sa borom kër boo ko nëbbee ne amul doom it ay ab jër la xëy na mën naa du ko bëgg a nëbb ba mu takku booba riche la te waxoon na ne man rasha fa laysa minna
te islam day tere riche lëntal ak wuruj nax nit dañ koy tere dañuy bëgg nit ki daal mel ni mel ku lay bëgg na la bëggaalee li mel nii waaye saa boo wane nit ki nu bokkut ak ni nga mel ba tax mu bëgg la bis bu laan la feeñee it mën na faa yor te loolu demul njëriñ la jàpp naa ne nit ku ñëw di la bëgg wax ko ñi nga am muy ñii mu leer bu bëggee jël bëggul bàyyi ndax wan ko lu tax mu bëgg ngeen dem tuuti loolu yàqu it amul benn njëriñ kon jullit du def yu mel noonu ndax ndëbbu lëntal la jullit du lëntal ab jullit du lëntal lépp lay jëf leen daawal leer nañ moo tax ñii ngoro ji ak di ñu leen di ngoro ñuy soppi seen melokaan sax ngir bëgg ñu liñ bëgg lépp wóor léeg-léeg gis nit koo xam ne day ngoro nit saa yu ko yëgalee ne bu ñu fi ñëw mu waaj a waaj ba nga xam ne bis bu ñu ko mayee mu gis ko kam doon gis ak kam kiñ ko may bokkul loolu mën naa tas yaakaar mën naa indi teel a tàggoo loolu dina am ci góor ñoo xam ne du ñuy ngoro ji ne lañ mel waaye bu su ñu mayee ñu seen melokaan dëgg daal di feeñ yooyu benn baaxu ci mbokk nit day mel ni mel nekk tabian yi bu ko defee ku lay bëgg leen noonu nga noppal ñi nga ànd. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax koo xam ne nii toppul imaam ci yokk gi mu yokk ndax moom dina jar muy sujjóot ba'da salaam. waaw ku ànd ak ilimaan bu ilimaan dee sujjóot faw da ngay sujjóot doonte sax fekkewoo njuumte la masal ilimaan mën naa juum ci rakkaab bu njëkk yow fekkewoo ko nga ñëw ci rakkaab ñaareel ilimaan daf luy tax xabla salaam war ko buy sujjóot xabla salaam da nga ànd ak moom buy sujjóot ba'da salaam it da ngay àggale yow boo sëlmalee fay ba'da salaam boobu kon ku ànd ak ilimaan bu ilimaan juumee jàppal ne juum nga lépp lu mu def ngir di ko yëwénal njuumteem da ngaa war a ànd moom def ko donte yow juumu foofu donte juumu mbokk mi day laaj mu ne bu fekkee ne sunu borom day fay ëllëg góor ñu baax ñi da leen di fay jigéen ñam teg ca aljanna mu ne kon jigéen ñu baax ñi nekk ci àddina ëllëg lu ñu leen di fayee ñoom kon. waaw jigéen ñu baax ñi li ñu leen di fayee mooy bu yomal xiyaamee ñoo seen borom kër yu baax yi ne woon fii ñooy ànd di dund goo xam ne dara ci lu naqari nekk wa nazaana maa fi suduuri min xill leen lu ak mbañeel ak ñàkk déggoog di meroole lépp day jeex àjjana amut lool kon képp koo xam ne dangaa newoon fii ci àdduna am borom kër ngeen faatu dugg aljanna mooy doonaan sa borom kër bu fekkee ne da nga am ay borom kër yu bokk ka nga mujj sëyal bu ngeen dugg aljanna mooy doon sa borom kër bu fekkee ne ku mësta am borom kër la bu yowmal xiyaam yàlla dana ko wutu borom kër mbokk yi nañ bàyyi xel yowmal xiyaam ak célibataire amu fa loolu fii ci àdduna la yem yowmal xiyaam célibataire du fa am loolu moo ko wax nee na wa maa fil jannati a'zab am na ci xadis boo xam imaam muslim moo ko solo wa maa fil jannati a'zab yowmal xiyaam àjjana célibataire amu fa góor ñi jigéen ñëpp la ñuy wutali jigéen ñëpp la ñuy wutali borom kër góor ñëpp la ñuy wutal soxna jigéen ñi amoon ni borom kër fii nag ñooñu buñ duggee aljana ñooy doon seen borom kër ci mbaaxu yàlla it buñ toll wut daraja it ki gën a suufee daraja yàlla da koy yëkkati ba mu àgg ci daraja ka ci des ñu mën a tolloo di dund dund dem bu ko defee nag bu dee koo xam ne musta am borom kër moom ñu wutal ko yàlla tànnal ko borom kër bu baax ci ñooñu foofa it benn soxna amu fa yowmal xiyaam gën jël néew nit dana ko yor ñaari soxna ci soxna àdduna ak nag waa xóorul xayn kon ak célibataire amul àjjana benn soxna amul àjjana loolu mbokk nañ ko xam. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy lekk yàpp yi nga xam ne dañ koy jële ci bitim réew te xamut nuñ ko rendee ak kan moo ko rendi. waaw yàpp dañ ngeen ñu lekk ko bi ci njëkk mooy na doon lu dagan a lekk ñaareel ba nañ ko rendi ci anam gu dëppook sharia ñetteel ba ki ko rendi na doon ab jullit ma mbokk ci ahlu kitaab ñett yi benn bu ci manqué medd la bëri su ko lekk léegi nag bu dee réew moo xam ne du réewum jullit nañ xool luñ doon bu fekkee ñi fa ëpp ay ahlu kitaab lañ te xamuñ ci ñoom reyin wu wuteeg sharia mën nañoo jàpp ne lañ ñuy indil baax ndax wa taamul ladina utul kitaaba xillun lakum waaye saa boo xamee nag ni ñuy rendee baaxul moom sañu doo ko lekk ndax loolu ab jullit sax bu rendee ren gu dëpp wut ak sharia bu noppee medd kon yépp yàpp wuñ jëlee ci bitim réew bu dee réewum majuus
wala réewum ay mulxidoon ñu weddi yàlla kooku lekk ko dëgëru ndax ñooñu seen ren di baax waaye bu dee réew moo xam ne ahlu kitaab lañ te xam nañ ne ren diin wu jaar yoon wu dëppoo saa la ñuy rendee lu fa jógee sañ ko lekk waaye bu la leeree nag ne ñii kat yow xam nga leen ne nee nañ bu ñuy rendi daa am fu ñu ko dugal rek mu toj bopp bi waaye duñ ko rendi ni ñu si taayee santaane su booba bu dee réewum julit ak muy réewum yéefar ñoo ci am boobaa lekk ku daga ndax mét lay doon moo tax yooyu nag man naa xamee bu lënt amee nag nga xam ne xamoo réew ma lépp nga fa moytu yooyu nag mooy gën ndax mbokk yeneen lekk yàpp du farata xam naa am na ñoo wax duñ ko mën a dégg waaye nag lekk yàpp du farata bokk yi kon muñal ba gis foo xam ne leer na la lañu ren tegu ci yoon ndax am na yoo xam lënt la te fa ma ne taxa subuhaati faqad istabra li diinihi loolu ñu bàyyi ko xel baax a baax. kii day laaj mu ne ndax lan mooy àtteeb góor goo xam ne dafa takk jigéen yaayam na ko da nga koy bàyyi nee na mu jóge ca kër ga ànd ak soxna si dem ci beneen barab ngir mën a wattandiku xatal gi ko yaayam di xatal. waaw yaay ji de loolu mu wax bu fekkee ne ci charia la ko teg daa am sabab charia yi jigéen ñi day koo xam ne ci charia wari su ko yor sañ na ko ndax ad diinu nasiha bu fekkee nag ci bakkan la ko teg rek jigéen ñi neexu ko rek mu ne ko wàcc ko nag loolu bokkul ci santaane gi ñu santaane topp way ji topp ko ci lu neexul yàlla la te laa taa'ata li maxluuqin fi ma'siyatillah kon su boobaa moom àq la moom ameel na àq yaayam waaye ameel na àq soxnaam na fexe ba sàmm yëpp bu ko leeree ne bu beroo sori te du xañ yaayam genn àqam waaye ci lay mën a téye soxnaam sañ na ko ndax soxna si moom yaay ji sañoon na koo tere bu fekkee ne kim takk warisu ko takk diine nangu ko diine gërëmu ko waaye bu fekkee loolu amu ci nag ak ñàkk koo neex rek la wala xamu ko wala su boobaa nag loolu def ci topp nit ndax du ak njub bu ñu topp nit boobaa nag na maslaa waaye bu mu tax yaay ndax yaay nag cër bi moom daa rëy bu mu gëdd bu mu xuloo léegi nag sore ji bu fekkee taxut mu xañ koy àq ndax moom itam soreek soxnaam ba xañ ko àq yi mu amee yaay mi du dagal kon na jéem a matale ñaar yëpp ak fu mën a nekk. kii dee laaj mu ne ndax koo xam ne dafa faatu bàyyi yaayam ak baayam ak soxnaam képp mu ne kon ndax soxna si day doon ci asabal wala déet. soxna amul fu muy doon ci asaba liñ jàng ci téere yi amul fu muy doon ci asaba soxna moom ab cër la am ci miraas benn ñu xaaj alal ji ñeenti xaaj jox ko benn bi wala ñu xaaj alal ji juróom-ñetti xaaj jox ko benn bi bu dee moom kenn moo ko moom bu dee moom ñeneen ñu bokk bu doon nit ku faatu bàyyi ndeyam ak bàyyam ak soxna si dañuy xaaj alal ji ñeenti xaaj jox ko benn bi jël benn jox yaay ñaari gi des jox ko bàyyi noonu lañ ko miraas kon moom ab cër la fi am ba tey amul fenn ci miraas fu mu xam fu muy amee fu muy nekk asaba mooy koo xam ne amul cër bu fi nekkee moom doo nga jël lépp bu fi nekkee ak ñeneen néeg leen bu ñu jëlee seen wàll la ja des lépp mu jël bu jeexee mu nekk. mbokk mi day laaj mu ne léeg-léeg bu ñuy miraas day seetlu ne bu nit faatoo bàyyi ay soxna ak i doom dañ naan soxna diw ak ay njabootam ñoom moom lii nga xam ne duñ ko détaillé la dañuy koy boole noonu lépp rek ne diw ak doom ak i doomam seen wàlla ngi nii. waaw loolu day danañ koy def waaye léeg-léegi nag détaillé wuñ ko ci kaw waaye détaillé nañ ko suuf ndax bala ñoo def loolu danañ wax ne ki faatu bàyyi na nangam ci alal ñee ko doon ku ne soxna su ne am na ci nangam doom ju góor ju ne am na ci nangam doom ju jigéen ju ne am na ci nangam léegi nag sañ ngaa boole soxna diw ak i doomam ne leen yow am nga ci sa wàll ci sumun bi wala sumun bi ak sa doom yu góor ak sa doom yu jigéen bu ñu boolee seen wàll lépp nangam la léegi nag loola ci misaal jox nañ leen ak kër goo xam ne bu ñu ko jaayee daa tollaw loola soo li nga man mooy ne leen yërëm moom kër gi waaye bàyyil xel ne kër gi nag nii ngeen ko bokkee nisbab cërub yaay ci kër gi am na ko ci wàll yi am moom lay am ci kër gi nga xam ne bu ñu noppi woon tey kenn ci ñoom mën na koo féetewoo ne naa féetewoo kër gi teggi sama yaay teggi sama yaay bu fekkee doom ju mag gi moo ko bëgg a def sañ nañ ko wala ñu bokk ko yor saa bu ñu demee ba jamono soppi ko bu ñu ko jaayee waxtu bu ñu ko jaayee mën nañ koo séddoo ndax xam nañ kenn ko nisba mi ay bu ñu ci am kon dañ leen ko boole waaye boole gi teqantal nañ ko ci biir
ku ne wax nañ ne am nga ci nangam léegi nag day loo xam ne mënu su ko séddale nii mënuñoo dag kër gi par ay mètre ne la jigéen yaay moom lii doom moom lii dañ ne kër gi daal ñoom daal am nañ ci miraas million ab terrain ngi nii boo xam ne million lañ ko xayma ñu leen jox nañ leen terrain léegi ki ci am ñaar fukki junni lu mu doon ci million nis ba muy awee bi awsur laa ci suuf si buñ ko doon dagg awsur lay jël buñ ko jaayoo nit luñ ko mën a jaayee moom awsur kon loolu lañ ci nekku ci xëy na nag dañuy wax rek ne tudd ko ci kaw bu mel ne dañ leen ko boole waaye fekk teqantal nañ ko ci biir ba pare ba noppi it dañ leen wax ne leen ku ci bëgg a féete woo fi mu toll ba yéen ci juboo mën na koo féete woo te teggi diw ak diw booy teggi nag diw da nga ko jox nangam jox diw nangam jox diw nangam loolu jàpp naa lu leer la loo xam ne ndax bu loolu amul li am mooy kër yu mel noonu faaw da nga koy jaay ko ba mu doon xaalis nga séddale xaalis kese lañ mën a séddale léegi ku ne jox la soir. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne koo xam ne nii dafa takk jigéen joo xam ne nii chrétien la wala juif la yàlla dogal nag soxna si faatu mu ne moom jullit la moom ku góor gi kon soxna si fan lañ koy denc ndax ci armeelu julli ñi wala ci seen armeel ñoom ci sunu mazhab ci sunu mazhab kooka ci armeel yi ñam bokkal diine fa lañ koy yóbbu maanaam yow mi ko takkoon di jul ba mu faatoo sëy ba tas ay mbokkam ñooñu jël sa kuy bu ko soli loolu mooy mazhab Maalik doonte sax ñoom dañuy wax sax ne bu fekkoonte ne daa ëmb doom ci biiram di jullit sax du tee dañ koy yóbbu soli foofu ndax ñoom dañuy wax ne doom ji bala am worma juddu ba jooy bu juddoo jooy nag xam ne indiwal na bakkan te doo am worma donte nag am na ñuy wax leen ne nañ ko suul ci diggante bu ñu ko suul ci yenn armeel am na ñoo xam dañuy wax ne la bu fekkee daa ëmb ab jullit nañ ko suul ci diggante nañ ko ber daal bu ñu ko suul ci armeel yi yëpp bu ñu ko suul ci armeel yi jullit te bu ñu koy suul dañ koy jubale dañ koy tëdd mu tëre wetu càmmooñ xam nga jullit day tëdd wetu ndeyjoor bopp bi jublu xibla ku mel noonu ñoom dañuy wax nañ ko tële càmmooñ bu ko defee doom ji ci biiram boppam mën a féete xibla moom maanaam moom day mel ne julli ñi doom ji ci biiram moo leen ñor waaye du yaay ji nga xam ne du jullit waaye ci mazhab Maalik ñoom dañuy wax ne kooku sax bu ëmboon ab jullit sax yi dañ koy bàyyee seen ñoom diine ñoom ñoo koy suul ndax sëy bi leen boole woon sëy bi tas na duñ doon nante kon doon sequñ dara waa diineem ñoo koy defal lañ koy defal lépp. kii day laaj mu ne su góor waxoon soxnaam ne ko yaa fi bàyyi sa bopp ndax loolu dañ koy jàppee fase wala déet. loolu sëñ Cheikh tànn loola képp ku wax soxnaam loolu bu yoon amee dañuy téye soxna si téye waa ji ne ko dootoo jotee ak moom daan ne soxna si waxal benn mu ne tànn naa toog ak ànd ak sama borom kër wala mu ne tànn naa tas lu mu ci tànn loolu wéy waaye ku mel noonu dañ ne foo ko xasee wax day mel da nga koo tànnloo mu toog mbaa mu dem lu dul nag ni moom bi mu waxee yaa fi bàyyi sa bopp ci da koo wax ba noppi jublu ci fase naa la ndax fase naa la moom ci charia ci mazhabu Malik boo ne woon soxna si may ma ndox ma naan fas ci sa xol ne loolu fase lay doon dañuy wax ñoom bépp kàddu bépp baat boo yëkkati jublu ci fase la kon bu fekkee bi mu naan ko yaa fi bàyyi sa bopp da ko bëgg wax ne ko fase naa la waxee ko noonu fase la moom bu fekkee rek da ciy jublu bu la neexee toog bu la neexee dem loolu mooy tànn la bu baax nag dañ ko daan dootoo am sañ-sañ joteeg moom soxna si na wax tànn na dem wala tànn na toog lu mu ci tànn rek ñu wéet loolu. kii moom day laaj mu ne yan charte moo war a dajee ci nit ngir ñu mën a wax ne mën naa nekk imaam. waaw bu dee ilimaan ju jiite julli ci mazhab bi am na fukki charte juróom-ñett yi ci ilimaan yépp la ñaar yi ci des ci ilimaan yi àjjuma lañ ko charte ba ca jiitu mooy na doon ab jullit ab yéefar kum jiite sa julli baaxul loolu nag buñ koy wax fii mën naa nekk xarib waaye tubaab yi nga xam ne dañ daan jàng diine jàng alxuraan di ko mokkal mën nañu dañ ci barab jàng nañ fiq jàng lépp waaye yéefar lañ dañoo sàggat rek mën nañu ñëw ci barab di làqu ko jiite la julli dafa li julli def lépp saa boo yëgee ne que la jiite woon bi sàngam yéefar la woon julli googu baa mu ko war na ñaareel ba na doon góor bu ñu xam jigéen du jiite ci mazhab Malik bu jiite góor du jiite jigéen bu ñu nekkoon ñoomu neen kenn ku ne day julli boppam
na doon góor gu leer ne góor la ñuy wax li ñuy tuddee xunsaa koo xam ne xamuñ góor la xamuñ jigéen la matul ilimaan. ñetteel ba na doon ku am nag sagoom ku yor wér di xel matul ilimaan. na mën a taxaw ci ponk yi ku manqué ab ponk am ku tële ab ponk ci julli ku mënta taxaw wala mënta rukoo mënta sujjóot wala mënta jàng fatiha kooku du jiite ñu ko man xam mënu ci ñàkk xam li nga xam ne mooy tax julli gi wér ak tey laab ak julli ak yi ci aju ak bu yàqoo la ngi defal maanaam du sart mu nekk faqih boo xam ne day jekku téere yi waaye li aj julli moom ak lu koy yàq lu koy defar na ko xam bu ko xasee xam ne mën na nekk ilimaan bu ci des it na mën a jàng mu tegu ci yoon alxuraan jàngi ni nga xam ne yu tegu ci yoon la na ci mën a jàng fatiha ak aw saar wala aaya al aqal bu dee jullit farata la kii jiite na nekk baaleex na nekk mag gone mënta jiite mag jullit farata ndax julli gi waru moom buy julli naafila la ci moom te ci mazhab bi kuy naafila du jiite kuy julli farata bu doon ay naafila rek la gone mën naa jiite mag rawatina bu dee ci ramadan yi gone yi wattu alxuraan mën na leen jiital ñuy naafila dëkk nit ñi alxuraan doonte ñoom julli gi ay gone la nekk bu ñu am mukallaf bokk na ci sart yi bu mu nekk maamum moo tax saa boo dikkee ci barab gis nit muy julli bul ñëw rek roy ci ginnaaw léeg-léeg ngay roy ci koo xam ne da doon roy ci keneen kooku sërmal moom muy àggale boo royee ci moom julli gi baaxul ndax ci maamum nga roy wala nga seen nit ndeke moom mi ngi roy ci keneen koo seenu ngay roy ci moom muy roy ci keneen yow sa julli baaxul ndax ci maamum nga roy bu mu doon koo xam ne daa jàpput te tey ku jàpput te tey ku kum jiite julli gi baaxul bu fekkoon nag daa jàpput fàtte ko julli ba sëlmal jiite nit ñi waaye fàttaliku benn yoon ni jàpput ñam jiite it kenn xamu ci ne waa ji jàpput boobaa ñoom mbooloo bu seen julli baax moom la julleem baaxut moom day julliwaat moom faaw waaye ñam jiite te xamuñ ne jàpput moom itam xamu ko lu muy julli julleem baax na seen julli baax na moom moo war a julliwaat bu mu nekk ab kàccoor koy def mooy yàlla ci mu yàlla bu ñu xam ci ab cër wala yu mel noonu bu dee jullit ajjuma nag dañ cee sart ba jaam na doon asgor ab jaam ajjuma waru kon du jiite ñaare ba na nekk mu xiim ki jiite ajjuma day dëkk ci dëkk bi ngan du jiite boo dëkkoon foo xam ne mat na juróomi kilomètre sa ñëw fay ñëw di jiite si ci dëkk bi ndax boo xasee gën dëkk bi juróomi kilomètre julli ajjuma waratu la ci dëkk bi kon mënoo fay ñëw di fi jiite waa dëkk bi yooyu la ñu sart ci ilimaan am nag yeneen yoo xam ne dañ koy sart ci ilimaani ratib kuy sax ku jiite nit ñi waaye bu fekkoon ne nag da ngeen a daje woon nii rek ci benn jotaay julli jot moom bari na ci yoo xam ne mën nañ ko bañ sart moom ku man ponk yi rek bu la jiitee baax na. kii day laaj mu ne lan mooy atte koo xam ne dafa taxawal jullik suba mu fàttaliku ne moom julliwul ñaar rakk ay fajar. waaw bu fekkee daa ne ci jàkka ji de ñu xas taxawal jullik suba te julliwul fajar da koy bàyyi ànd ak ilimaan julli ñaar rakka suba bàyyi ba mu naaj bu jant fenkee ba mat fanweeri minute wala lu ko jege mu fay ñaar rakkay fajar bu fekkoon nag daa ne ci jàkka ji bitti jàkka ji di ñëw dégg ñuy taxawal julli te xam na ni ilimaan ji day jàng saar yu gudd mën naa taxaw ci biti naafila ñaar rakkay fajar ñëw ci jàkka ji te rakka bu njëkk du ko raw kon sañ naa taxaw ci bitti julli ñaar rakkay fajar doo dugg ci jàkka ji waaye bu ko leeree ne bala koo def ilimaan raw ko rakka bu njëkk nag sañatu ko day ñëw dugg ci julli gi bu naajee mu fay loolu lañ ko sax. kii moom day laaj mu ne koo xam ne day jàng ndax bu jàngee ba weer wi dee wala boog weer woo xam ne daal jàngu ko ndax ki koy jàngal am na sañ-sañu laaj ko ne ko da nga ko war a fay. faaw ñu xam li tax jàngu ko bu fekkee moom moo tax moo def ngànt la ci moom la waaye jàngalekat bi ñëw na fa toog xaar bu waa dañ ko war a fay bu dee ngànt la ci jàngalekat bi wala du ci kenn ci ñoom ñaar te la tax ñuy wax nag mën nañ koo dabaatal ndax ñaare bu dee ñu mel noonu dañ lay wax at mi nangam la ñu séddale ko ci weer yi bu fekkee li nga war a jàng ci at mi boo jàngul weeroo it balaa at mi jeex mu dañ la ko jàngal su boobaa da nga war a fay ndax amul looy ñàkk xëy na toftale gi moo dul am da nga ko war a jàng ci weer yi ngànt am nañ jàngal la ko ci weneen weer waaye bu fekkee daal balaa daara jee tëj li nga war a jàng ci at mi lépp da nga ko jàng kon li nga war a fay lépp da nga ko war a fay
bu fekkee ne loolu amul te du ngànt lu bàyyi koo ci yow ñoom ñoo la jàngal sañ nga ne kon nag jàngaluñ ma te ngànt amut li ma jàngut sañ naa ko bañ a fay ndax leen boole mooy nañ may jàngal may fay li kon buñ defut loola yow it sañ nga bañ a def li nga waxoon. kii day laaj mu ne dafa yore ñetti soxna ñaar ñi moom ñu ngi ci dëkk ba kenn ki mu ngi nekk ak moom fu bokkut ak fi ñaar ñi nekk mu ne ndax loolu dañ koy jàppee ak ñàkk a maandu. waaw bu fekkee daa féetewoo ñooñu rek bàyyi ñi des ndax ku yor ay soxna yu bokkut moom ak lim laaj da nga ko war a mën a matale ku yor ay soxna moom maandu seen diggante warteef la ci yow buñ bokkee fuñ nekk ngay séddale panaan yi liy cosaan mooy par guddi bis par bis bu ne nga jox ko kenn buñ soree nag sañ nga koo séddale xasaba ni nga ko mënee soree nañ ngay def par weer wala par ñaari weer par ñetti weer par ayu bis waaye moom duñu wax ne kii dafa sori ba tax nga ba xañ koy àq ndax yaa ko takk yaa jubóog moom ci xëy na bëgg ko bàyyi foofa kon yaa ko war a fekk di ko jox àqam wala boog soxna si nangoo teggi àqam yooyu ndax moo ko moom it nag bu ko neexoon ne la jéggal naa la saa yoo bëggee daal mën ngaa ñëw bu la neexee mën ngaa toog su boobaa moo ko teggi waaye fii waxulu loolu moom da nga ko war a jox ay àqam léegi nag te na nga ko mane buñ déglu xëy na bis seet dana jafe waaye nga seet anam goo xam ne moom boobaa da nga ko man te ñoom kenn du ci loolu. kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne day jënd lu mel ni pepp wala ceeb ci jamono bi njëg gi yombee denc ko ba njëg gi xaw a yéeg mu génne ko jaayaat ko. loolu de danañ koy tuddee lixtikaar bu ca jubluwul lore nga xam ne dañoo bay mbay mi bari ñebe bari dugub bari mu jënd ci lu bari denc ci boutique denc ci barabam ngir xam ne bu ñu demee ba jamono sàngam dana yéeg mu génne ko jaay su waa dara nekk li ñu bañ kay mooy nit ñi soxla ko nga gaaw jënd ko denc bëgg a lor nit ñi bëgg mu gën a seer nga mën leen cee lor rawatina bu dee aw ñoom loolu moom yu doy salaam te ko araamal wax ne laa yaxtakiru illa xaati waaw nit ku mooy yàlla moo koy def waaye bu fekkee nag daa bari ci jabi rek mu leer na leen li nga denc saa bu ko nit ñi soxlaa bu ñu demee fekk ko fa sañ ngaa denc yàlla bi nawet léeg-léeg am nawet ñëw gàntu ñebe bariwut nga génn jaay waaye fii ak nit ñaa ngi koy soxla nga téye ko moom daganul waaye bu fekkee nit ñi ko soxla saa bu ñu demee fekk ko fa yow nga jënd ci loo xam da nga ko denc loolu ci mbirum yaxantu aw anam la ci yaxantu yow looloo kenn daa bari nar a yàqu ci jabi nga jënd ci dara ne xam naa bu dee ba ca kanam njëg gi dana gën a yëkkati ko mu mën koo génn jaay waaye jublu waloon kenn jublu waxatal kenn suba dara nekk kooku la ñuy wax sax ne bu ko dencoon ñetti at bu ko jaayee asakay menn at la ciy génn dana ci génn asaka waaye asakay menn at ndax da ko téyewoon fenn benn barab. kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa julli ci barab bu am sobe te xamu ko lu may ginnaaw bu mu jullee ba noppi. waaw li ñuy wax tahaaratul xabas mooy sa yére ak sa yaram ak barab bi nga jullee tax sobe charte la ci wéru julli waaye maa zikri wal qudrati bu fekkee ne yow fàtte woo ko te mën nga koo dindi war na la nga dindi boo ko defu julli ga du baax waaye dafa mel ne moom da ko fàtte wala yëgutoon ne ci sobe la ba julli ba sëlmal kon julli ga baax na waaye nag sopp nañ mu baamu ko bu waxtu jeexul julli ga baax na moom waaye sopp nañ baamu ko mu dem benn barab wala mu laabal booba julliwaat bu fekkee waxtu jeexul bu fekkoon takkusaan la fii ak isfiraat amut sañ na ko sopp nañ mu julliwaat ko bu doon timis wala géey fii ak fajar jotul mën na ko baamu waaye julli baax na moom ginnaaw da ko fàtte ba sëlmal wala xamu ko woon. mbokk mi day laaj mu ne koo xam ni day dund ci dëkk boo xam ne jant bi dana am ñetti fan wala ñaar te du so mu ne kon bu dee julli ndax kon da koy biral wala da koy yaloo ndax day jàpp ne mi ngi ci bëccëg wala mi ngi ci guddi. ñu mel noonu day li ci santaane mooy dañuy xool dëkk bi leen gën a jege bu am heure bu jant di so ak di fenk ñu sukkandiku ci ñoom ñooñu seen waxtu bu ñu baaxoo julli tisbaar bu jotee ñoom ñu julli tisbaar xam ne tisbaar lay julli dañ koy yàlla bu waxtu gee jotee ci ñoom ñu julli gee xam ne gee lay julli dañ koy biral kon waxtu ñu war a julli yëpp lay julli waaye dañuy nattale dëkk bu leen gën a jege te am heure yooyu xam tey ci àdduna bépp tey barab yi nga xam ne
jant bi day continuer teewut am dëkk yooyu dendal ñun la heure sàngam jant la fay so waxtu sàngam mooy timis waxtu sàngam mooy gee waxtu sàngam mooy tisbaar yooyu ngay jël waxtu bu ci jotee fi nga nekk nga daal di julli bu dee guñ war a bél nga béral ko bu dee guñ war a yelu nga yelu ko. kii moom day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci ab église. ab église moom mu dagan ci ab jullit mu def ci dara tabax ko daganut peinture ko daganut nekk fa di ko bale daganut ndax loolu jàppalanteeg ñoom ci ak neen la taawun alal ismi la te loolu daganut ñoom ay nit lañ mën nañoo jëflante ñoom ci ay nit mën nga leen tabaxal seen kër bu ñuy dëkkee mën ngaa jëflante ñoom jaay leen aw ñam wu ñuy lekk yi fi àdduna sañ ngaa jëflante ñoom ay nit lañ ne yow waaye lépp loo xam ne dañ koy dëgëralal seen diine amoo sañ-sañ jàppale leen ci moo dañuy wax sax ne bu ñu amee xew-xew diine dem ci seen yooyu ñu def yow taximaan bi amoo sañ-sañ yóbbu leen ndax yaa ngi leen dimbale ci la ñuy def ci dëgganoo bu fekkoon nag day tukki doxi soxlaam sañ boo yóbbu mu fay la ndax foofu nit mooy doxi soxlaam waaye di jaamu loo xam ne dañuy tere ku ko jaamu diine jooju yàlla nanguutu jàppati ko diine ab julit wuru cee jàppale kenn kon dee su leen jàppale ci yooyu ci lislaam bu dee suñu jëflante suñu diggante ay nit nag mën nañu jàppalante ñoom ni ko lislaam diglee. kii day laaj mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa sàggane yar ay doomam ak jàngal leen njàngalum diine. waaw kooku day war naa xam ne masuuliya bu rëy moo nekk ci aw loosam war naa teg ci kanamam yaa ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha nnaasu wal hijaara yàlla moo wax ne yéen nit ñi gëm yàlla fegal leen seen bopp ak seenu njaboot say doom say soxna yaa leen war a musal ci sawara kon maa leen yàlla war a yarub lislaam te it ñëw na ci xadis bi wax ne kenn mayut doom lu gën teggeen yu rafet maanaam yar ko yar bu rafet kenn defalu doom lu gën lool kon li jiitu ci warteef yi war booy jur ci doomam mooy mu fex ba yar ko yar bu baax loolu nag bu ko teggee kon teg ko fële mooy day mel ne xamul boppam xamul li mu doon te it masuuliya la boo xam ne boo ëllëgee yàlla dana ko laaj ndax dañ ko jox di ko yarloo te suñu borom nag mbokk yi kenn du ko lay jamono ji daa soppi ku gone yi kenn mënalu teen dara loolu yàlla kenn du ko lay yàlla xam na la xam na gone gi jox la ko ne la yar kon xam na mën nga ko mubasharatan wala bi wasita léegi fexee ba mu yar daf ci kem kàttan boo ko jaarale fi ñu ko jàngal ko li mu war a jàng mu xam li mu war a xam nga tàggat ko ca boo ëllëgee nag bu soppi ko yow sa jaar wàcc na waaye fekk def nga li nga war def loolu daal julli bu ne war na koo xam ne doom yi ay ndénkaan lañ li xakim ba waxoon ne wamal maalu wal ahluuna illa wadaa'i'un wala budda yawman an turaddal wadaa'i'un ndénkaanul yàlla la da nga ko delloo yàlla boo ëllëgee te moom la ko jox lu set wi ci la woon fitratallahi la ñëwale woon kon fexeel ba yow fitra boobee nga suuxat ko ba mu màgg ba buy delloo ci boromam doon ko jag nga am ndam am tiyaaba moom it am ndam am tiyaaba bu dul loolu lu sikk ci moom te fekk yaa ko waroon taxawoo ko boo ëllëgee sa borom dan la ko laaj. kii day laaj mu ne yenn doom yi dañuy ñëw seen kër waajur tabax fa mu ne buñ fa tabaxee ba seen waajur génn àddina ndax tabax boobu seen bàyyi koy moom wala boog ñoom ñoo koy moom. waaw yu mel noonu it yi war de leer ci la bokk képp kuy tabax kër baayam war naa leer ndax baayam da koo may daa dagg ci suuf si may ko ne ko tabaxal fii may naa la boobaa moom loola moom tabax ba moom suuf sam taxaw bu ñuy miiras baayam loolu kenn du ko miirasal donte bu fekkee baayam def na loolu te moom dong la ko defal nag ak jeng la tànn sa jenn doom may wala ñenn may leen bàyyi ji des lislaam da koy tere benn waaye ñëw na ci ay salaam ne nga daa bëgg nga seere sama tool sàngam dama ko may sama doom diw laa ko may bëgg nga seere ko mu ne ko ndax am nga yeneen doom mu ne ko waaw mu ne ko ndax may nga leen lu mel nii mu ne ko déedéet mu ne ko demal man du ma seere ak jeng dama ne dëgganut waaye bu ko defoon nag ba mu demit def na lu dëgganut waaye day yooyu wala boog baayam da ko ne tabaxal fii dëkk waaye nag mayuma la suuf si suba bu faatoo moom peenam waaye suuf sa dañ koy miraas wala muy tabaxal baayam kër gi manqué nay néeg bàyyi maa ngi tabax ngir njaboot bu faatoo bu ñuy miraas baayam dañuy miraas suuf sa miraas buti bâtiment léegi nag yooyu yëpp lu war di leer la diggante ñu jëflante ki tabax ci kër war naa am lu ko leer ci baayam ndax baayam da ko may suuf si wala may ko
ndax moom tabax wala bàyyam moom tabax lu ci nekk rek ak atem bu moomee suufam ndax bàyyam ko may moom tabaxam loolu kenn du ko miraasaale ndax day mel ne bàyyam génne woon na ko ci moomeelam njëkk muy faat bu ko mayee tabax te muyu ko suuf loolu jafe-jafe léeg-léeg mu am ndax léeg-léeg li mu occupé ci suuf si ëpp wàllam nga xam ne ñaara mën a am ñu toj tabax bi wala moom mu fay peenu suuf si te léeg-léeg néew doole am ba kenn du mën def mu jëw ay jafe-jafe yooyu yëpp nag di ko moytu mooy li gën. mbokk mi day laaj mu ne ndax am njaalookat mën naa jiite maanaam kuy njaaloo ci jëmmam ndax moom mën naa jiite. waxoon nañ bi ñuy wax sart imaam bokk na ci bu mu nekk faasiq bi jaariha wala bi i'tiqaad kuy njaaloo nag faasiq la bi jaariha kooku mëtut imaam ndax imaam shafi'an dañuy bëgg ki lay ràmm di la tiinut kanam sa borom nga di ko tànn waaye nag bu la jiite woon ak julli te fisq ga jëmu ca julli ga moom julli ga baax na masalan fisq gi ci yeneen la ko jëmee waaye bu jullee dana jàpp dana jàng li mu war a jàng dana wax li mu war a wax bu julli gi sërmal bu la jiite julli ga baax na waaye koo xam ne nag ak fisqoom mën na koo jëmee ci jaamu yàlla gi nga xam ne da nga ko daan kay jiite mu ñëw te jàppul kooku moom wari su ko jiital ci dara comme jiite it te julli baaxul waaye am na ñoo xam ne seenu fisq ci yeneen la jëm ma ngay naan ñoll ma ngay róor tooli jàmbur waaye nag bu dee julli moom dana jàpp dana jàng li mu war a jàng boobaa wari su ko def ilimaan ndax mëtul royukaay waaye nag bu la jiite woon julli ko baax baa mu julli ko war a yow. laaj bu mu ci toppit mooy ndax am na wuute ci ki njaaloo mu am doom ak ki nga xam ne njaaloo nag jigéen te amuñu doom. njaaloo rek njaaloo gi am doom moom njaaloo gi am doom jigéen ji lañ mën a waat ne am na doom ndax andi na doom te amul maanaam xamuñ ci bàyyam waaye góor moom bu njaaloo ba doom judd it liñ mën a saxal mooy njaaloo waaye lislaam saxalut ni doom ji góor gee bàyyam doom jooju dañuy wax ne amul bàyyi ci sariya képp ku ne mooy bàyyam mooy saxal nga ne njaaloo lay tekki kon njaaloo rek la moom léegi nag bu ci doom sosoo day ñaawteef bu ànd ak firnde xam nga ñaawteef ci doy na bu dee ba ñaawteef nag ànd ak firnde moom day tax mu gën a ñaaw waaye njaaloo rek la saa bu nit ki jaxasoo koo xam ne bu mu sëy doxut seen diggante du moomeeram rek njaaloo te jaawale lënt waralu ko njaaloo bu ci doom sosoo bu ci doom sosoo. mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci ab tailleur mu dajale morceau yi des ci ñu koy ñawloo bu demee ba xaw bari mu ñaw ci yére di ko jaayaat. waaw bu dee des wu am solo de mu da ko war a delloo borom wala mu ñaan bu dee des wu am solo bu dee dagg yu ndaw yi nga xam ne nag liggéey bee ko laaj nga xam ne mënuy su ñëw mbubb te dëggoo ko dagg yooyu xëy na day ñaw lu bari ba dagg ya bari ba mën caa ñëw loolu moo ko moom ndax loola amulul njariñ borom waaye saa bu desee lu am solo loo xam ne boo ko joxoon borom xëy na mën koo jariñoo doonte mën na caa def ak kaala sañoo ko jël te la sa te may dog ndax alalam yoon na yi nga xam ne liggéey bi moo ko laaj faw bala ngaa dagg mu mi morceau yi nga dagg bu sànni moom des yooyu moom sañ nga koo dajale ndax am mbalee la booy seet loolu ñaar yooyu mat naa xam ne des wu mag dañ koy bala nga koo jariñoo laaj ñaan ko borom bu dee yi nga xam ne kiiwul nag sañ na caa dajale yu bari dafa ci boobu suba moo ko moom. mbokk mi day laaj mu ne koo xam ne nii weeru koor dafa teru nee na ñetti fan yu njëkk yi wóoru ko te nag amul benn ngànt moom dafa wóorul rek mu ne ndax kooku kafaara war na ko wala déet. waaw xam nga ramadan moom bu dikkee képp koo xam ne woor war na la te amoo benn ngànt amoo benn lay bu dëgërit soo wóorut bis booba am nga bàkkaar bu rëy fay bis ba war na la ba noppi nga kafaara boole da nga fay bis bi ba noppi kafaara bis bi ngay fay mooy bis bu fekkee ñetti fan la kon dana fay ñetti fan bis bu ci nekk dana kafaara ñetti xeet la juróom benn fukki miskin ku ne mu jox la mudd maanaam liibaru ceeb ak xaaju genn wàll liibar mooy 625 grammes ci ceeb lay jox juróom benn fukki miskin ku ne mu jox la ci benn bis bu ne ñetti fan yi mu wóorut yëpp la koy def wala mu woor ñaari weer toftale benn bis boo dog bu ne tey da nga koy woor ñaari weer yoo toftale wala nga leleel ko juróom benn fukki miskin ku ne mudd loolu lu ko ñu neex lay def doonte joxe ñam bi nag moo gën ci mësal
ba noppi nag tuub dellu ci borom kon faaw mu kafaara fay bis bi loolu dañ ciy dégg ne ku amul ngànt moom war dara wóoru la jaral di dog te tey bu dee ñam wu neex ak lu mën a doon jëru ndax daane ci teg ak bàkkaru yàlla bu fekkee nag xotti waru may ramadaan moo ko waral loolu bokkut ak koo xam ne daa jàppoon ne dog dagan na ci moom daa woor xëy tukki dem njaareem dégg ñu ne boo tukkee sañ ngaa dog te xamul ne tukki bu sori lañ wax kooku lu mel noonu la ñuy tuddee ta'wiilul qariib moom daa am aw lay bu mu sukkandiku wuñ mën a nangu kooku dañ koy wax ne ko fayal rek waaye koo xam ne mu benn lay mu tey xotti war may ramadaan ci yii ci juróom benn ci juróom yi mu xotti ko ci jaxasoog soxnaam wala génne man nii wala lekk wala naan wala mabbu yéene ji mu tabaxoon ne yéenetul woor juróom yi ku ko def te tey ko ba cëggu ramadaan te amoo benn ngànt am nga bàkkaar bu rëy fay bis ba war na la kafaar war na la jërëjëf sëriñ bi dafa mel ne loolu mooy laaj yi nga xam ne dajoo na fi tey xanaa ginnaaw bu ñu la santee rek gërëmaat la ñaan suñu borom mu defal la tawfiq ñu bàyyi la nga indi kàddu gi ngay tëj jotaay bi. jërëjëf sëriñ Cheikh ñu ngi lay dellu nii di nuyu mbokk yi doon teewlu yëpp di ñaan suñu borom lépp luñ fi jàllale nekk aw yiw yàlla jariñ ñu ci jariñ ci ñi koy déglu dellu di ndokkeel baax it nag waa Muqaddamatul Xidma ci taxawaay yu am solo yi di ñaan yàlla dafa leen tawfiq dafa leen taysiir dundal gi ñuy dundal weer wi ci anam yi am na solo lool rawatina ci bërëb bu tedd bi di bërëb bu Sëriñ Tuubaa nga xam ne woo koor ñoroon na ko lool kon bu fi njabootam dajee ñu leen di nandal ci xam-xam di leen yee ci seen diine ba noppi di leen bernde di leen dogal loolu yiw féetuwu kaw yàlla na yàlla barke lépp ñu ngi nuyu ñëpp di leen baalu àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu